ñu ngi leen di nuyu ci turu Serigne Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne mooy jëwriñu Cheikh Sidil Muxtaar mu ñëw fi teewal ko fi bi bis bi du jóg Serigne Hamsatu daf maa jox ñaari ndigal ne naa ko ñaanal yeesalaat ndigal li ci Serigne bi bala moo nangul bis bi waa xasida yi ma dem ci Serigne Sidil Muxtaar mu ne ma fekk si naa ko ci nañ ko fonk te yokk ko ba mel lu mu daawut mel te ànd naa ci ñoom ci biir ak ci biti mu ne ma Serigne Cheikh mi fii Serigne Souhaïbou bu itam dëgg la àndoon nañ fa daaw mu ne ma yow Abdou Samad jox naa leen ndigal ngay dox ci kanamam di ko lijjanti lépp ci sama ndigal jërul nga di ma ci tàggoote waaye teewul nag ma yeesalaatal ndigal li moo ko Serigne Cheikh mu jaar fa mu jaaroon ne ma na nga ànd ak moom ci lépp te xam ne fu mu mën a ne maa ngi ànd ak moom ci lépp bi loolu amee ma wax Serigne Sidil Muxtaar ne ko këru xaside yi nga xam ne dañ ko fay naalal Seexul Xadiim dañoo bëggoon tegaale xeer wi benn yoon ndax daaw lañ ko tàmbali woon wax waaye jëf ji dafa jiitu tegu xeer wi ba lañ fa jote andi te tàmbalee guñ ko miir na kër gi xaat mu mel ne kër goo gii nga xam ne dafa làmboo lu bari nga xam ne bu doon ci ñuy jàng tubaab complexe lañ koy tuddee lépp lu ñuy soxla woo ci kuy jàng xasida dana fa ne mbaar mu yaatu mu ñuy jàng xasida mbaar mu yaatu mu ñuy bind xasida jàkka ju ne ci biir ñu di ci jullee waxtu juróom barab bi ñuy tàngale café ak i barab bi ñuy denc ay xalima ak i daa ak fu ñuy jàngi bind ak fu ñuy jànge ay daaj lépp lu ñu soxla ci xasida daal dana na ci biir kër gi ak daara alxuraan bi nga xam ne moom moo samp kër gi moom it luñ duggaale ko ci dana ci ànd mu wóor nu ne ni ñu ko nésédee bu noppee bu fi Serigne Touba duggee dana bég ñu ñaanoon Serigne bi mu boole nag kenn ku nu tegal xeer wi Serigne bi ne tànnal naa leen Serigne Mountakha mu teg xeer wi ma xam ne kon jëmmam la ñu andil muy yow kon nag dafa mel ne nun Serigne bi wàccoog naa nun Serigne Touba rek la ñu andil moom rek lañ lay xoolee ndax yow sa biir ak ci bitti Serigne Touba la Serigne Mountakha moom boo ko doon portale lu yomb portale la ci ku ko xamul Serigne Touba dafa waxoon ne wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana ni mu ko mën a firee ci waxi wolof mooy sunu borom bii wallazina jahadu fiina ku koy wut ci ku ne di ko wut ci lu ne di ko wut ci fu ne dana jàpp ci sa loxo bi ne la maa ngi nii lanahdiyannahum subulana waaye moo wax ne yow Serigne Mountakha nun ñi nga bokkal Serigne Touba jàppi wuñ la mag ab sëriñ lañ la jàppe jàppi wuñ la mbokk royteef ak jëwriñ lañ la jàppe ndax loolu lañ gis ci yow ci sa pas-pas ci Serigne Touba ma seereel la ne yow de kàddu googu Serigne bi wax moom ngay doxee ndax ku ne xam na ne la ngay xool ci nit bu nit ki xoolee boppam du ko gis ci boppam day xam ne Serigne Touba rek ngay xool ci moom kon nag yow itam yaa ngi xool Serigne Touba ci ku ne di ko xool ci lu ne di ko xool ci fu ne te wóor na tase nga ak moom ci fépp kon nag yàlla na nga dem te yóbbaale nu ci fépp loolu moo waral tiraanga ji ñu lay indil kaamil bii ñu jox Serigne Hamsatu tam xool ba xam ne Serigne Touba ko yayoo kon boo ñëwee ñu teg ko ci sa loxo mel na ne teg nañ ko ci loxol Serigne Touba kaamil bi murid yi nañu ko gis ndax barkeelu la or lañ ko dooree waaye man de wóor na ma ne appale gi ko Serigne Amsatu appale boppam ba jox ko Serigne Mountakha mi fii Serigne Touba man fii ma toog man na maa waat ne ku gisul kaamil bi tey doo ko gisaat ndax ci Serigne Touba la ko jëlee man mi xam Serigne Mountakha xam naa ne kaamil bi fa muy mujj mooy ci biir barabu Serigne Touba kenn du ko tegati bët kon addiya ji àgg la hadiyatan maqbulatan mardiya la waaw kaamil bi itam dafa am lu muy firndeel sëriñ bi tey kenn du wax ay teggin mayiwut ñuy wax ndax wax danga koy def ci sa kanam morom te yaa di sunu kilifa sëñ ñoo wax waaye dama ciy firnde benn kaamil bu may fàttali tubaab yi dañoo bëggoon a jox sëriñ Touba cadeau
ñu ne lan la bëgg ñoom ñëpp ñu maase wax ne bëggut alal bëggut dara ci àddina xamuñ lenn luñ ko mën a jox bam nangu ko wala mu bëgg ko bëggut xaalis it ñu def am ndaje waxtaan ba am kenn ku ci ne gis naa lenn loo xam ne diir bu lim ne ci tukki bi moom la doon yor mooy alxuraan te fu mu jëme ko fa kon jàpp naa ne buñ ko wutlu woon jox ko moom dana ko nangoo laal loolu rek laa xam ci lu mu nangu ñu dem tiini si commandé fa téere boobu nii la meloon dañ koo doore ci or biñ ko addilee sëriñ bi ba jox ko da ko yëkkiteeg ñaari loxoom teg ko ci dënnam daal ni téere bii mooy àtte sama digg tubaab yi ndax dañ maa tuumaaloon duural ma ne damaa jóg ngir wut nguur wala yëfi adduna tax maa jóg kon ñoom ñëpp bu ñu àndee jël siwaat ne ma xool nañ ba xam ne bëggoo dara lu dul alxuraan kon ñoom dañoo yey seen bopp te yàlla di ma ko seerloo ci alxuraan bi téere ba di caa bind ne ci kaw alayya lillahi tabaraka wa taala an laa uxrija haasal kitaab min yadi abadan warlu naa ci yàlla ne téere bi du génn sama loxo mukk ba abadan téere boobu ci sëñ Sohaybu bu la mujj kon loolu buy dem di dem bañ andi téere bu mel nii ñu andi ko sëñ Xamsatu moo joxaat la ko ngir sëñ Tuubaa day firndeel téere boobee di ko mandargaal jërëjëf Mbàkke kon bismillahi rahmaani rahim sant naa rek jëf ji sëñ Tuubaa rek tax boo jóg ñu jàngale ko ci man incha allahu fi ma jógee fii sëñ Tuubaa ngay dafee na jonn moom laa koy teg ci loxoom waaye nag digloo leen waaye nag gannaaw loolu damay gën a dolli sama cant di gën a yeesal sama njaayante fasaale ci taalibe bi yëpp di gën a yeesal sama njëbbal bis bii nag bii nga xam ne jëf ju baax ji di la ji lépp Sëriñ Tuubaa lépp di liggéey Sëriñ Tuubaa jëmm ji ànd ko kilifaam yi bokk ak ñoom Sëriñ Tuubaa mu féete leen fa mu leen féete fa mu nu féete ñun ñëpp ñu jaboog Sëriñ Tuubaa dana tax mu fàttaliku loo xam ne Cheikh Mamadou Bachir moom laa toogal ca Njaaréem ci guddi maa ku wax Bachir Seck ku ma jege woon la muy waxtaan sëriñ bi di waxtaan sëriñ bi ba tàng lool sore lool mu ne waa wooyee sëriñ bi moo am na fulla foo ko toll rek mu toll la fa noonu lañu wax keroog kon mooy lii waaw mooy lii fi mu jógee ak fa mu jëm ak ni mu demee mooy wax sëriñ Basiru joojee dafa wax ba tàng ca xaal mais mu ne waaye sëriñ mu am na fulla foo ko toll rek mu toll la fa kon ñun ñëpp nañ ci def suñu bët sëñ bi mu ñëwul fenn waaye am na lu ñu gis kon alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf sëriñ bi alhamdulilahi rabbil alamin ñu boo rek sëriñ bi jërëjëf sëriñ bi muy seen lépp tey dal nag soxla mu dara loolu moom tey nag kon noonu rek la demee jërul wax ji di gudd sant nañu bu baax soññu nañu bu baax
jërëjëf Cheikh Hamza yaag sa bokk yi sa kilifa yi nga àndal sant na lu bu baax mas naa bind ay baat ay wolof waxi wolof ay lettre rek jox ko Cheikh Souhaïbou waaye la ci gën a am solo dama ko ne yaay ndaalum xel yaay sama ndaalum xel waaye mooy ndaalum xel yëpp kon loolu muy lii rek tey suñu xel dal na bu baax ndax amul benn mébét amul benn xemmemteef loolu sëñ bi rek am na jëm sëñ bi amul benn xemmemteef tey yii àggale ka mu jëm suñu xel dal na bu baax ndax sëriñ bi rek la ñuy wut kon Cheikh Abdou Samad ni ma la ko waxee jëf ji sant naa ci ba fa cant yem ci yéen jigéen ma yéene sëriñ bi santaat ci nag bi mu duggee sama loxo te muy alali sëriñ Tuubaa nii fi ma jógee fii sëriñ Tuubaa ngi ne jonn moom lay wuti teg ko ci loxoom bokki taalibe yi nan sant Yàlla bu baax salaamaaleykum wàññi leen kàddu yi ak dégloo wàññi leen kàddu yi ki ko mën nag def na ko ne ko boromam bëgg noppal nanu nan sant Yàlla bu baax am te lu ñuy def lu di def lu baax di ko sante waaye noppal nanu ci lépp teegal an góorgóorlu bu baax sëñ bi daa bëgg rek nu doon ay nitam te ay nitam ñooy nit yàlla loolu rek la sëñ bëgg kon sant leen bu baax te gën a góorgóorlu bu baax bu leen bëgg dara lu dul baax bu leen nekk ci dara lu dul baax bu leen def dara lu dul baax la ca samaal bi jëruñu di ko tudd nan nekk foofu ngir sëriñ bi suñ lépp mu liggéeyal ko sëriñ bi loolu rek mooy kàddu yi foofu booy ma yem foofu moom de Mbàkke doyu luñ te duñ doyal ci mukk waaye njabootu xaside gii bëgg nañ ko leen dolli ci xaside yi lu mu gàtt gàtt njabootu Cheikh Abdou Samad njabootu xaside yi xaside yi ci xaside yi rek lan mën a xam sëriñ bi ci xaside yi rek kenn ku mën a bégale ci xaside yi rek
xas yi sax mu tawax ndax xas yi mu xamee sul nees koy tuddee mooy liggéeyu sëriñ bi diggam ak boromam diggam ak yonent bi liggéeyu sëriñ bi diggam ak boromam diggam ak yonent yi mooy xas yi ko kay amul lu ñuy wax ah waaye ñoom dañoo dama leen fan daa leen ko wax di yàgg naa leen ko wax di ngeen am da nga am taw feex rek leen ko may xaas la ñu am ñoom ñu fekk nekk ci liggéey xas dégg ci xas yi xaas la ñu am xaas la ñu am bu wér yoo xam ne taalibe yëpp war nañ cee ñee te ngeen dund ci fàggulaale rek da yóbbaale xaas ngeen am waxuma taw feex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na ko waaye yéen xaas ngeen am dama ne ñoo moom dama fa ma xool sëñ bi rek moo tax tudd ma leen moo tax dama foofu rek laa leen xool fa may xool sëñ bi rek foofu rek laa leen xool moo tax jëruma defe naa jowoon naa jëruma leen tudd waaye noonu rek la demee ñoom xaas la ñu am sant leen yàlla bu baax sant leen yàlla bu baax a baax a baax te it ngeen jëmee ko kanam looloo tax Cheikh Hamza moo lii lu ko waral la sëñ bi su waxoon rek sëñ bi am na fu ne foo ko toll mu toll la ah lii rek la du leneen loolu nag dëgg ajuwul wax nag ci lam yi sax ñun ñëpp war nañ ko xam waaye nag sëriñ Bassirou moo ko waxoon guddi ba ànd ko jël daal di taxaw ne waaye sëriñ bi mu am na fu la foo ko toll rek mu toll la fa foofu la jeexawaat mooy lii rek loolu kay xanaa alhamdulilah rabbil alamin sunu borom yemaliwul fenn sëriñ bi ci boppam kon nañ koy dolli ci sëriñ bi dinu dolli nu ànd sëriñ am sa fasaale nu na nga dem noo ngi bëgg na ànd ak yow waaye fasaale nu sëriñ bi jàpp suñuy loxo ca buum gu dëgër gi ñoddi nu noonu nag la demee ministre wax alihi masia bilkumali waskur aqaidi waskur amali walihi masia bilkumali waskur aqaidi waskur amali ya man bi lam yanhuni adu salli ala man ismuhu madon والآل والأصحاب أهل استفاء مع سلام بأمان يشفى يا من يجيني به العجيب صل على من اسمه مجيب وآلي وصحبه وسلم واكسب بتالي في شكوك العلماء يا من به na ñëpp tàllal te wax amin amin barke Sëriñ Saliou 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 amin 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 barke Sëriñ Saliou amin barke Sëriñ Saliou li nga ñaan sëriñ bi nee na sëriñ bi nee na naa jaaraat fi ma jaaroon wax li ma waxoon ñaan gi ma bëgg ma ñu am ko sëriñ bi nee na ni ñu ko bëggee ne li ñu bëgg mooy taalibe goo xam ne dañuy dund ci taalibe dee ci taalibe dara ba ñëw këf dina génne sëñ bi nuy sëñ bi kese bañ a boole sëñ beeg dara liñ bëgg ci sëñ bi te di ko wut nu am ko ni ñu ko bëggee li sëñ bëgg ci nun nu am moo am ko ni ñu ko bëggee nu jeex tàkk ci moom ba faw deewaale gëm sëñ Tuubaa bëgg ko ak milliards yi ñu ko liggéeyee leen ak sëñ bi amal waxe defal na ko noonu nan ko bëgge
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Borom baax la